nuyu leen rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Buzz 7 Média ñu leen di nuyu bu baax a baax ñu ñëw ak yéen ci Zeyna Ndour mi nga xamante ne doom la ci Viviane Ndour moom nag wax nañ ne dañu koy maye. Loolee nar a am juróom-ñaari fan ci weerum juillet maanaam le 7 juillet ci lay déggee alxayri moom mii di Zeyna Ndour doon doom ci Viviane Ndour moom mii nag fan yi weesu gis nañ ak vidéo bu circulé di wax ne jot nañ koo jox fukki million ak parure à or doon alal ju takku moom jot nañ ko jox. waaye nag Judith Ndour àndoon ak yeneen i kilifa ngir daal di ko yóbbu ngir yóbbu loolee waaye nag waaye juróom it di xam ñu xamal ne jot naa cadeau boo xamante mu ngi bawoo ci ay kilifa yi ci Zeyna Ndour ak yeneen influenceur dox ci ay tànk ngir loolee am tax nag sénégalais yi laaj biñ samp mooy ndax ndax iti Aby Ndour di bàjjanam moo ko yóbbu mu sëyi am déet moom mi leen di Zeyna Ndour ñu nar a daganal seen diggante moom ak ménagère bu Wally Seck bi di wuyoo ci Adama Bey moom moo ko nar a takk loolee nar a am juróom-ñaari fan ci weeru juillet 2024 moom mii di Zeyna Ndour. jërë ngeen jëf rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Buzz 7 Média wéy leen di abonné di bës cloche notification tax luñ fi mënti dugal ngeen koy jot en temps réel jërë ngeen jëf Buzz 7 Média. léegi bii million la yow yaa ko moom yaa ak sa der yow ak yu soog géwél yi ma fekk yow c'est toi dama fa day dem moom boo nee dema rek mu dem Sador ate fii sa morom néew